أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di jiital si nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi xalifa général des Mourides di ñaan suñu borom bàyyi ko fi lool kàttanal ko wéral ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko maamam ja Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam mbokk yi ñi nga xam ne yéenay suivre chaîne bi di Télé Dialibatoul International tey jii di jeudi 4 juillet 2024 ñu ngi fii Dakar si fii nga xam ne mooy fu sell fi nga xam ne mooy jumaay Massalikul Jinaan fi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo joxe ndigal si guddi aj mag Serigne Touba boo xam ne dañ koy def si région yëpp tey ñu war koo tàmbali fii nga xam ne mooy Dakar mbooloo mu takkoo wuy si woote woowu xam naa ni di ngeen ànd ak ñun si ay interview dinañ leen wan tamit njàng mi nga xam ne am na fi ak dinañ jël ay waxtaan wala leen samfaal bi wala leen mbokk taal bi nga xam ne wuy si nañ si région yi bëree bëri ñëw fii si Dakar ñoom bañ yëg-yëg leen am si bis bi lépp dinañ leen ko wan si télévision bi di Télé Dialibatoul International kon mbokk yi xam naa ñu ànd dugg si biir daal di jël mbokk taalibe yi kon bisimilah. waaw kon mbokk yi comme ni ñu ko waxee sànq rek ñu ngi taxaw ak sëñ Elimane Kane nekk membre si Majmahun Nurayni ba pare nekk si commission bi di accueil ak orientation kon sëñ Elimane dañ lay bàyyi rek nga wax bis bi li nga xam ne mooy taarix bi ak loolu si mën a wax si bis bi nga xam ni ndigal li nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ko ñu taxawal ko fii si Dakar si Massalik. bisimilah barke borom Tuubaa mbokk julli mbokk taalibe yi sablaan ñu ngi lay siyaar baax say yaag waa rési ngi ànd ak yëpp di mel ni di santaat yàlla baax a baax di ñaanal si Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ak wér mel ni guddi àjjuma bi nga xam ne muy guddi àjjuma yi sëñ Tuubaa mel ni dana ko amal Thiès ci gox yi nekk Thiès yëpp ginnaaw gi buñ ko joxee sëñ Maam Thierno mu sëñ Mountakha dem fa ànd ak sërxe Daaru Xudoos Mawal Bisiri ak sërxe Asalaam bu liggéey matee ñu mën a ziyaare si Mountakha ànd ak kuréel yëpp dem si Mountakha jàng pare daa koy leeral ñu ko kat jotaay bi ñu ko àndal ak sërxe mu ne loolu moom am na ñu ko mbàkkal am na mu ne ànd gi mu gënal mu liggéey bi yaatu ginnaaw gi liggéey bi yaatu moo tax sëñ bi sàkku ni mboolem régions yi nekk Sénégal yi fukki région ak ñeent yi sëñ bi nañ wër ci régions yi chaque weer ñu def guddi aj mi sëñ Tuubaa léegi nag li ci njëkk mooy région Dakar tey ji lañ tàmbale tey ji guddi aj mi sëñ Tuubaa te buñ jógee fii ñoo ngi jàll Ndar mais nag ndigal sëñ bi lañ ci am moo tax mbokk taalibe bi yëpp bàyyi ko fu ne teewe ko Dakar bàyyi ñu fenn nag ndax bi ñu sëñ bi joxe ndigale towuñu rek ndigal waaye dañuy jug sol seen dal wër mboolem kuréel nekk Dakar bu doon mbokk taalibe yi sëñ bi def annonce waaye nag loolu lépp ak ndimbalu sëriñ bi la te sëñ bi li mu bëgg saa su ne mooy taalibe yi sëñ Tuubaa lépp booloo doon benn loolu mooy li xam ne moom la sëñ bëgg dañuy ñaan yàlla sëñ bi gën ñu dafa tawfeex sabla day mel ni moom daal liggéey bi ñëpp ñoo ko gisandoo mooy li sëñ bi bëgg rek faaw day am mooy booloo gi bennoo gi ànd bokk liggéey sëñ Tuubaa waaw ñu ngi siyaar baax nag macha Allah. jërëjëf. waaw mbokk yi comme ñu ngi taxaw ak Serigne Khadim Fall di jëwriñu daari bi nga xam ne wala mbooloo bi nga xam ne mooy Majmahun Nurayni suñu Khadim loo ñu mën a wax si bis bi nga xam ni muy guddi aj mi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe na ndigal li ma mel ni ba nga fa demee la joxe ndigal li loolu loo ñu si mën a wax. ñu ngi leen di jaajëfal di leen ziare di sant yàlla bu baax subhanahu wa taala di sant Cheikhul Khadim di sant it Cheikh Mouhamadou Mountakha ci tawféex gi nga xam ne tawféexal nañu ko ñun taalibe yi sëñ Tuubaa yëpp ci biir liggéey bi ñu ne di ci liggéeyal sëñ Tuubaa te féete ci xasida yi féete googu ñu ci féete it sëriñ bi dañoo gën a dëgëral suñu yaakaar gën ñoo soññaat it ci liggéey bi mu ko yëkkatee te mu doon liggéey boo xam ni mu ko waxee day liggéey bu màgg te digal ñu ni nañ ko yaatal ba taalibe yëpp xaj ci lu kawe la fi nun waaye ab soññee la def it bu rëy ci sunu jëmm def ko ci mboolem mbokki taalibe yëpp nag ndax day mbirum sëñ Tuubaa li sëñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïb bu wax rek nee na guddi àjjuma yii day mbirum sëñ Tuubaa moo xam ni dafa làqu woon waaw muy guddi àjjuma yi sëñ Tuubaa yi ñu jot ci ndigal it ci sëriñ bi ci yaatal goo xam ni war naa dem ci mboolem 14 régions yi ci weer wu ne ñu amal ko ci benn capitale régionale te mu mel ni dañ ko tijji see Ndakaaru waaw mu doon liggéey bu yaatu boole ñi day mel ni liggéey bu àggee
ñu ngi war a dem Ndar lay dem incha allahu maanaam doon le 8 août incha allah. jërëjëf sëñ Xaadim. waaw mbokk taalibe yi comme ni nga ko waxee sànq rek ñu ngi taxaw ak jànkat jàmbaare lool si xasaay di muy Serigne Fallou Tine Serigne Fallou ñu gis la tey ji nga ñëw fii si Dakar si woote bi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha woote na ko muy guddi àjjuma Serigne Touba ñu koy defal fii si Dakar nga teew si loolu ba yëg-yëg nga si am. waaw yëg-yëg bi ma ci am mooy jëfe ndigal li may njëkk a def nag mooy di yalwaan yàlla di saraxu yàlla di ko ñaan yàlla miy sàkk mbindee fi man li ma yéene Sëñ Muntaxa damaa bëgg mu nekk fi ba àdduna yu tukki ñëpp dee bàyyi ko fi Sëñ Muntaxa loolu la yelloo gis nan baax gu ne waaye baax gi daa fawxa njort baax gu ne baax am na waaye baax gu fawxa njort Sëñ Muntaxa ko def xam nga fawxa njort seen baa ngi koy junj ci nóor daari ni yaa jaahilan xattee fawxa sanni wa zanni xayri yaa asimal man ni maa ngi ñaan ci doole Cheikh Ahmadou Bamba Sëñ Muntaxa yàlla bàyyi ko fi mu wér jox ndigal mañ ma honoré ni ak mboolem kuréel yi sirliir yi nekk Dakar ñu ñëw fii ci Masalikul Jinaan barab bu tedd bi jëwrin Alaaji Mbàkke yu fay maa ngi koy siyaar di siyaar waa mañ ma honoré ni ci njiital Serigne Khadim Fall ak mboolem kuréel yi fi nekk yëpp ak mbokki taalibe yi ak sunu mbokki Baay Fall yi ñoo ngi siyaar ñëpp di am mbégte rek di xam ne daa am las sikiri bu am muy Sëñ Muntaxa las sikiri léegi jëratut di déglu kenn nan koy déglu ku réere mbir day laaj ka xam lu mu xamut laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul ñun nañuy laaj mbiram Sëñ Tuubaa te Sëñ Muntaxa jàngalee nañu ko nu ne Sëñ Abdou Lahad jàngalee nañu ko nu ne ñun murit nan am fulla ak fayda bu ma gisee sasaar yi sol baylaat laxasaayu damay daanu am murit da ngay murite engagé xam ne murit nga bul ragal murit amul ragal ndax kii nu am kenn amu ko kin àndal du koy dee Sëñ Tuubaa du dee daa wax ne bismillahi rahmaani rahim allahu xayru rasiqina akramani baaxil la si lay sa yamut bi am na nii lay sa yu miitu nii mu mit nee na yàlla mi aji des ji mii dund te du dee moo ma def man Xaadimu Rasuul du ma dee ñun ku du dee lan àndal ku ànd ak kuy dee nag nga ànd ak moom waaye ñun kin àndal du dee waaye ñoo ngi yalwaan suñu jàmbaar ji murit bu mag bi daanukat bu mag bi forage bu mag bi nga xam ne sariixa jëmu ko xaqiiqa jëmu ko muy Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg tamit man Sëñ Muntaxa damaa am feebu leesam damaa am feebu lees Sëñ Muntaxa damaa am feebu lees ci Sëriñ Mouhamadul Muntaxa ngir ni muy yeesale pas-pas yi yeesal murit yi maanaam jël ñu dañu yóbbu ci Sëñ Tuubaa bàyyi loonu àdduna bàyyi loonu mboolem lekk ci biir àdduna ndax dégg nga li mu wax xanaa xamoo ne jàpp Serigne Touba te muy dëgg dund Serigne Touba te muy dëgg moo gën àddina ak li ci biiram kon yàlla nu Serigne bi doo lay dimbali sama xol sedd na bu may wax ci moom damay xaw a yëg xasida nag yii ñu fiy jàng buñ ko yëkkatee day aju ca kaw ñun jàng gun original xasaayid ba léegi xamoon nga loolu lii ma lay wax doo dégg ku la ko wax ñun jàng gun original xasida dañ koo filtré di ko naj waaye original baa ngi ca kaw la ko waa dañ koo wàññi lu ko waral mooy war faal li arsika walil kursi yi nasmi asa bismikal xutsi yi dañ ko aj xasida yaa ngi ca kaw lii maanaam lu ñuy musalee rek ñu ci nekk ci nii di jàng waaye attanuñ ko du lu malaaka attan du lu ab xut bu attan du lu kenn attan xasida Seydunaa Muhammad rek a ko attan te Seydunaa Muhammad yàlla daa ne ci moom waaw yàlla daa leerug rasulullah yi boo ko toppee day dem ci yàlla leerug Seydunaa Muhammad waaye xasida kenn doomu aadama attanu waaw ñun dañ koo nal filtré ko ban man cee jot yàlla na nu ko sëriñ bi dollee fayal yàlla na nu sëriñ bi dollee bàyyi ak suñu jëwriñ ji sëriñ Mouhamadul Mountakha mu nuy soññi ñu nekk ci sëriñ bi di sikkar di roy maam Cheikh Ibrahima Fall gis nga ñoo ngi jàng xas dañu ngi Sam Fall lii mooy yoonu murit leneen du yoonu murit xaala yi xiila yi ñoddi yeeg taw yi lii ay yoon wi sant tey jëriñoo fi des jërë nga jëf jërëjëf Bye.
asalaamaaleykum maa ngi tudd Soxna Fatou maa ngi bàyyeekoo ci daara Miftahul Nasri kër Sëñ Touba bu nekk HLM waaw tey dañoo bokkoon ci organisation bi nga xam te Sëñ Mountakha moo joxe ndigal bi bu ñu ñëw liggéeyal Sëñ Touba maa ngi ziar bu baax. ah am contentement rek ndax bi ma gisee lii dama mel daa am lu bizarre lu may yëg ndax boo xoolee lii da ngay xam ne Sëñ Touba askanam dafa yaatu daal boo yaakaaree ne yaa gën da ngay gis ñoo xam te ne ñoo la gën parce que lii ma gis ni tey yéem na ma lool te dina ma jox yokkute dina tax ma gën a góorgóorlu ndax am na yoo xamante ne pour nga kii ko daal pour nga fekkee ko daal mbirum Sëñ Touba daal moo mel noonu ndax li ma gis tey moom wax dëgg fa yàlla mosuma kaa gis yéem na lool soxna yi macha allah waaw kontaan nañ trop jërëjëf. asalaamaaleykum man la Soxna Mayeng maa ngi jógee Pikine ginnaaw waay tey di ma fee ñëwoon teew si guddi àjjuma bi ndax Sëñ Mountakha moo ñu joxoon ndigal léegi ñu suñu wasila seen Xaadim Lo génn borom daam jox ñu si ndigal pour ñu teew si liggéey bi loo ma waral suñu teewaa tey. ah taw féex la kay taw féex la bu baax ndax amuñu lu di liggéey Serigne Touba ndax ñun taxawuñu lu di liggéey Serigne Touba rek lañu am loo moo tax ñu ñëw tey pour dundee bis bi comme ni ko Sëñ Mountakha waxee ñu dundee ko noonu comme ni mu ko waxee. waa sëñ bi ñu ngi lay ziyaare
di la màggal di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm da koy sàkku ci yow maa ngi bàyyeekoo Pikine bokk ci daayira buntu Pikine Pàkku Lambaay Touba Pàkku Lambaay. xanaa am mbégte rek di wax jërëjëf sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ci barke Serigne Saliou di kontaan ci ndigal li nga xamante ni jox na ko muy guddeeg àjjuma gi ñu koy def fii ci Masaalikul Jinaan di ko def guddeeg àjjuma di ñaanal Serigne Touba sëñ Touba Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yàlla na yàlla yokk ay leeram di tas ci barkeem. xanaa am mbégte rek am kontaan rek di waxati jërëjëf sëñ Mountakha rek ndax lii lépp moom la ndax tey jii lu toll ni guddeeg àjjuma mu jaglee ko waa Dakar kon xam nga ne kon sëñ Mountakha dañ koy xaman moom daal dañ koy ñaanal mu yàgg fi rek ndax am nañ mbégte suñuy xol fees na kontaan nañ ndax tey ji ñu ngi mel ni ñoo ngi Touba barke Serigne Saliou Mbacké dafa mel ni maa ngi biir Touba xasida yi nga koy dégg di dégg Sam Fall bi nga gis sa mbokk taalibe yi nga nekk biir Masalik mi ngi mel ni ñoo ngi biir Touba kon dañ naa jërëjëf sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ci barkeem Serigne Saliou Mbacké di ñaanal sama sang bi Serigne Saliou yàlla yokku leeram taas ma ci barkeem di ñaanal sama maam ci Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane yàlla na yàlla yokku ay leeram taas ma ci barkeem ndax guddi tey gi attan na lu nekk lu fi waaye ñaan mu nungu barke Serigne Saliou Mbacké lépp lu fi waaye ñaan mu nungu yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér sëñ Amsa Mbacké yàlla na fi yàgg te wér Serigne Cheikh Saliou yàlla na fi yàgg te wér njaboot ak Serigne Touba gi nga xam ne ñoo des ci kaw suuf yàlla nañ fi yàgg te wér ci barke Serigne Saliou Mbacké. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni ngeen ko toppee boobu ba léegi seen télévision télé Dialibatoul International ñu ngi taxaw ay mbokku taalibe xam naa di leen jox kàddu ginnaaw bi ngeen nuyoo rek ngeen wax ban daara ngeen bawoo ak lan moo waral seen tawaay fii si guddi ajuma nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo joxe ndigal li fii si Masalik. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu nuyoo mbooloo mi ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax waaw ñun nag ñu ñooy waa daara yi Mouridulahi Xidma feetee fii ci Dakar am nañu diwaan boo xam ne mi ngi Thiès am na boo xam ne mi ngi Touba am nañ aussi cellule boo xam ne mi ngi si diaspora bi waaw ginnaaw nag ba nga xamee ni sëñ bi joxe na ndigal jox ko waa Thiès yi ki ci mel ni sa jëriñ sëñ Xaadim daf ñoo bëgg ko ànd ak ñun ñu ne ñu rafetlu ko lool am ci contentement ndax ñu nit ci ndigalu sëñ Tuuba sëriñ Mountakha ci la ñuy doxee nii moo waral bi mu ko booloo rek lépp booloo doon benn ñu am ci mbégte lool waaw. kon ñu jox sa jëriñ ji mu sànni si ay cadre du ñàkk ban yëg nga am si teewaay bi nga xam ne teew nga ko fii si guddi àjjuma. waaw asalaamaaleykum ñoo ngi sant yàlla bu baax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba sëñ Mountakha Bachir ñu ngi koy ñaanal Mbacke Balla bu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu la ñuy ñaanal Serigne Amdi Fall Serigne Moudou Mbenda suñu borom yàggal ko te wéral ko ci doole Serigne Touba ak Cheikh Ibra waaw bis bi moom comme niñ ko waxee rek sëñ bi moom ak defaru la woote wallaay ndeysaan kon ñoo ngi koy ñaanal Mbacke Balla mu yàgg fi lool te wér bis bi nag niñ ko yégee mooy fas yéene koo defee comme ni mu ko waxee rek jàng xasida dundal bis bi ci jàng xasida ak jàng alxuraanul karim daal di koy dundal ci sikrullah loolu lañ tàmbalee fas yéenee jëfee comme ni ko sëñ bi waxee noonu lañ ko fas yéenee defee nii wax dëgg yàlla mooy comme ni ngeen ko gisee nii ñu ciy sant bu baax nag ndax fajug aajo tey ak ëllëg la ñu ngi ciy dugal sëriñ bi tamit di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér Mbacke Balla. macha allah jërë ngeen jëf kon ñu bàyyi leen ngeen demaat si xidma yi mel ni liggéey baa ngi leen di xaar jërë ngeen jëf incha allah. يسير بي الجسب الذي خادني إلى كريم عليه معروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو الشكور نصري وسعيدي ويمسي لدى الهدى من الواسع الوهابي فهو النذير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديما له والخديم يمير أجوري على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو عجير نشوري أكرمي حدث الحرس وحده خديما لخير الخلق وهو النعسير يجيرني الكافي به من أصل الهدى ومن كل سوء وهو أجل مجير مسيري كوني حبده خادم النبي وأمر البرايا لله يسير
سهوري وأيامي غدا لي ظواهد بجميع غد الله وهو السعير ستوري في دارين متني محمدا بنصم ونصر وهو نعم الستور بسوري كتاب الله وسنة التي بها أحتمي عما نحاه بسور قسوري قلت والأهل عني تفرقت لمدحي الذي عنه المدي خسير خرور الورى خرا نزار بكيده وصنوس سنونا وسنونا خرور لرب التفات لا لهم تائبا له من السن والعفات وهو غفور لو تبتغى بيهن وارجو رداءه ومني له هاد هل يلمير لو تبتغى بيهن وارجو رداءه ومني له شكر يدوم كثير فجئت ببذر منه أبغي شكره علي صفاء والمكوس هبور وفي القلب من رضوانه ما أكنه لنينا به إن صدور خبور لمن رديت به ربا يسقير ما يسعى لمن صاع بالتيسير وهو خبير فاكرم به ربا نفاها لي الهدى وزاغ المنالي والجنب حقير خنيت به ربا وليا يقود لي مرامي وإني ذاكر وفقير أموري له فوت والقلب طيب غريبا لدى الأحداء وهو بزير الربيع كتاب الله والمصطفى النبي وصحبه في البحر حين أدور أقاتبه بالمدح وهو بطيبة وإني له جار هناك يزور أقاتبه وهو الوسيلة سرمدا وفي القلب مني من رده سرور وقاتبته في البحر السير ينتهى إلى الله والمختار وهو منير نبي الخضع طابت لي النفس هنا وأنت بمدئك الصلاة جدير فتى الخالق تهجيل أو بي بمنيتي فتاك المولى الكريم عسير عليك صلاة منه جل مسلما مع الآل والأصحاب نهم بدور ومنه صلاة محشرا من إليك يا مناك الكريم يا من نداه الظهور أخذني يا صفيعي وسيلتي هنا وخد اليوم السماء تمور وقدني من الفجار والبحر غانما إلى البر والأبرار أنت بزير فبصير سوي الإسلام بي حاجلا وكن منيرا بالإسلام أنت منير صلاة وتسليم من الله سرمدا على خير من تسكى إليه أمور على خير خلق الله ترا محمد سميح في كل يقي وينير الآل والأصحاب أسد الهدى معهم ذوي الذنب
عني كل من سيجور على قلق الصديق رضوان ربه كما خارنا في الخارهين يسير على سيف الفاروق من ربه ردا كبير كما قد ضب وهو وزير ومن وجهه نور عيني أبغي رداءه كما فاز بنور عيني وهو صبور على والدي جبتيني أسنى ردا كما أبعد الحدا بالسيف وهو سحير على جملة الأصحاب رضوان ربهم كما جاهدوا من جار بيس كفور بهم أرتجي من مالكي نصره حلا سوي سرك بالتسليس حين تجور يسنونني واختخ ترابي لديهم أسيرا لهم والكل سميه خادم رسول جرجف خادم رسول جرجف خادم رسول خادم رسول جرجف خادم رسول waa jërë ngeen jëf mbokk yi comme sànq ni leen ko wanee rek ñu ngi waat fii si beneen bâche boo xam ni gis nañ ñuy defar ñam yu yaatoo yaatu di ko séddale mbokku taalibe yi sëñ bi ginnaaw ba nga nuyoo loo ñu mën a leeral si mbooloo mi nga xam ne moo def jëf ju rëy ji. alhamdulilahi rabil alamin jërëjëfe Cheikhna Ahmadul Khadim jërëjëfe Cheikhna Ahmadul Khadim jërëjëfe Cheikhna Ahmadul Khadim ñu ngi santaat Serigne Touba bu wér bi ñu boolee ci liggéey bu yaatu bi nga xamante ne ndigal la gu bàyyeekoo ci sëñ Mountakha Bachir tàbbi ci suñu jëwriñ muy jëwriñ Mbàkke Fay ak si ci ñun ñi ñu fas yéene koo jëfal ngir jëmmi Serigne Touba mbooloo mi nag mooy mbooloom liggéeyal borom Touba ci biir Massalikul Jinaan keroog bi nga xamante ne dañuy ubbi Massalikul Jinaan jëwriñ Mbàkke Fay ñun la joxoon ndigal pour ñu war a mën a waajal teertu bi nga xamante ne moom la ñu waroon teertu ku tedd ki ñoo doon def mbale moomu nga xam ne dañ ko jëlee woon EMG fa ku tedd ki doon dugg see ba Massalikul Jinaan ba jàll ba Colobane mbooloo moomu ñoo taxaw tey jii boobu ba léegi nag ñun ndigal li wàccuñu saa su nekk boo xamante ne xew na dara fii ci Massalikul Jinaan mu jóge ci ndigal joriñ Mbàkke yu fay wax ñu ko rek dañ ci daal di taxaw muy màggal muy gàmmu muy Laylatul Qadr muy anniversaire ubbiteg Massalikul Jinaan mbooloo moomu ñoo taxaw tey di liggéeyal borom Touba ci biir Massalikul Jinaan ñëw di jëfe ndigal li rek ndax ndigal moom saa yu ñu la ko joxee rek am na lu ñu la bëggal ci mbaax ci yërmande ci tawféex ci xéwal ndax ku xam lan mooy ndigal doo ko kafe moo tax ñun ndigal li ba mu wàccee ba léegi waaw amatuñu toog amatuñu taxaw te noonu rek lañ ko fas yéenee jàppee ilal abat ndax ñun amuñu lu dul Sëriñ Touba waaw ndax moom moo ñu boole ci boppam dimbali ñu kon saa yu ñu jotee ndigal li rek nii rek la ñu koy jàppee ko depuis ba Massalikul Jinaan ubbee ba léegi ñun daal dañ ne ñun ñooy liggéeyal borom Touba ci biir Massalikul Jinaan jàpp nañ ne saa yu ndigal wàccee rek ñun ñii la war moo tax duñ ci xaar dara nii la ñu koy jàppee la ñu am ñi def ko ca la ñu amul itam ñu wuti ko rek ngir jëmmi ku tedd ko. macha allah bi mu la gisee tey ngeen teew si guddi ajuma gi loolu ban yëg-yëg ngeen di am boo leen ñëwee gis mbokku taalibe yi ñii di kuréel ñii di samfaal ngeen toggi ñam di leen ko jox loolu ban yëg-yëg ngeen si am.
waaw santaat Serigne Touba rek ndax xam nga yoon bi moom day yoon woo xamante ne la ci ku tedd ki wax rek moo ci nekk te maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wane yoon bi waaw maam Cheikh dafa wane yoon bi yoonum ñàkk la ak yoonum ñuqi waaw jàng mi baax na sikurlaa bi baax na alquran ji baax na lool waaye nag maam Cheikh dafa wane yoon bi moo tax ñun waa liggéeyal borom Touba ba ñu ko kiyee ba léegi ña nga ca kuréel ya ña nga ca xaside ya ña nga ca alquranul karim ja waaye nag ñu ngi aussi ci benn ji di fexe daal ba Masaalikul Jinaan lu fi mënti xew ñi togg ay bernde andi ko fii di ko joxe te jëmm ku tedd ki rek tax ndax dafay mandargaal joxe ñam day mandargaal bu sa xel demee ci ku tedd ki ba mu nekkee Gabon te nekk fa ci wéet-wéet yi ak ràpp-ràpp yi ndax ñi ngi ñuy wax ci xiisa ne toog na fa ay weeru koor yoo xamante ne bu ndogu jotee maanaam xobu garab lay ndogoo te da koy sex rek ba mu saf ci làmmiñam mu ndogoo ko bu kii jotee yi tamit bu xëdd jotee yi tamit noonu la koy defee kon noonu situation yi mu nekkoon moo tax tey ñun murit lépp yombuñu moo waral tey bés yi moom na mu meloon ci ku tedd ki moom buur bi subhanahu wa taala ak Seydina Muhammad moo waral tey jii moom mu neex ñu mu naqari ñu bu ndigal ñëwee rek dañu koy jëfe waaw ndax mooy suñu noflaay ñun waaw tey nag moom day bés boo xam ne dafa rëy ndax fekkee sëñ Mountakha Bachir ba mu toogee ba léegi maanaam lim digle ci bésub alquran ak lim digle ci bésub xasida doy na sëkk ci firnde di wane ne dëgg Serigne Touba moo ñëw ñun nag ñi ngi sant ba ñu fekkanteeg moom mu ñuy jox ndigal ñu di ko jëfe moo tax guddi gu rëy la ci ñun dañuy santaat Serigne Touba rek mënoon nañ ko bañ a tal mënoon nañ ko bañ a mën waaye nag yéen tamit ñu ngi leen di gërëm lool ndax waaw teew gi ngeen fi teew waaw di fësal liggéey bi di ko wane yal na ku tedd kii itam defal leen xéwal gu kowe seen njort waaw kii ma feggool nii mooy jëwriñ Mbaye Diop Pay muy koo xamante ne moom itam def na lu mat 20 at ak juróom ci keppaar ak Serigne Saliou te boobu Serigne Saliou toogagul ci xilaaf ak Serigne Touba muy suñu magub taalibe ànd ak ñun di ñu tette waaw ñun daal ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax. waaw mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen doon suivre chaîne bi di Télé Dialibatoul International tey ñu ngi woon fii Dakar si Masaalikul Jinaan wuy si woote bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo joxe ndigalu guddi àjjuma Serigne Touba nga xam ne waa Majmahun Nurayni seen njiital Serigne Khadim Fall doon nañ ko amal ni ñu ko amalee fii Dakar nag war koo amalee si 14 régions yi nga xam ne ñu ngi Sénégal mu mel ni guddi àjjuma bi di ñëw nekk si mois d'août bi ñu ngi jëm ba Ndar moo taxoon seen télévision bi di Télé Dialibatoul defoon déplacement ñëwoon fii wan nañ leen ay réaction li nga xam ne mooy ay waxtaan ak li nga xam ne mooy taalibe yi bàyyi ko fu ne si àdduna bi ñëw fii wuy si woote bi kenn ku ne la ngay yëg si bis bi xam naa ni kon ñu leen di jox dig daje rek ba beneen yoon ñu yemale fii jotaay bi di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu